aca ndeysaan deuxième combat baa ngi noonu Malick Ngor mooy bëre noonu aca arbitre buy bëre la li moom xam naa mbër yi dinañ ci kontaan ale ndiit yi mi noonu waa yongelo ngana yaate wa yesul ne roga fap na maaf kan Malick Ngor jël na tànk ba Malick Ngor jël nañ tànkam moo jëli woon tànk ba ñu mujj a jël tànkam Malick Ngor combat bi nar naa gaaw de Malick Ngor daa mel ni génnaat na ca waaw Malick Ngor da kaa bugg a mbot génnaat na ca de waaw Malick Ngor jàpp na attention Malick Ngor day mbot attention Malick Ngor yaa ngi maye sa wet aji bi la yegg sori na de waaji fam la yegg sori na Malick attention mbot wala tegal 16 mbot wala tegal 16 lan moo ci xaw arbitre may na leen pause aca Malick Ngor bu Njongoon Ngor bu Bambou Gar Malick Ngor yaa ngi may sa tànk bi Malick Ngor daan na ko Malick Ngor daan na Ngor bu Bambou Gar ndeysaan arbitre baa ngi noonu moom mooy daan noonu